Cheikh Abdoulaye nit la koo xam ne mépp mënees na ko tënk ci ne karaama Sëriñ Tuubaa la dëgg la sax ñoom ñëpp karaama la waaye kenn ku ne ak sa melo bopp moom karaama sëriñ bi rek la lañ ci mën a xam ci saayir nag xam naa ne moom xel mu rëy mu rafet fa moom la mën a yem jikko juree ju mat fa moom la mën a yem pastéef boo xam ne nag dama daa wax ne Cheikh Abdou Lahad bis penc bi du fa yées kenn. ndax daana dégg mu wax naan kat man bal may soxal aw ñay laay soxal aw fel dëgg gi moom doon juróom-ñeent fukki at yeeg xale bi soog a judd leer bi soog a judd laa ci yemale waaw ndax dëgg rek am solo. pas-pasam samp na fi loo xam ne ñu ci bari biñ dikkee gis nañ ne am na wet yoo xam ne noppal na leen ci direct la. ma wax ko waxin wu leer booba moo fi bàyyi ko kenn du ne lii la jublu woon a wax mbaa lii la fasoo woon a wax mbaa lii wax ji dama ko waxal sama bopp tojal ko sama bopp leeralal ko sama bopp. wax ju leer wax la ko nga xam ne yow lay waxal di la ko wax nga xam ne amu ci benn intérêt. fonkeelam ak soppam ci alxuraan tax ñu koy misaal ci Seydina Ousmane ñetteelu xalifa jullit yi mi tax ñu jot ci alxuraan mu dajale téere yi tabax daaray kaamil. boo koy xool day mel ne dafa la jox taxawaayu Seydina Ousmane ndax ni mu taxawalee Sëñ Tuubaa ci alxuraan def daaray kaamil ji indiwaat alxuraan ji binduloo doomi sëti Sëñ Tuubaa yëpp mool ci lu dul jeex wàcc mu nekkee fa Sëñ Tuubaa tam doon ak bëggam ak li mu def ci xasida yi loolu daf lay jox lool bi Seydina Ousmane suy woon ci biir saxaaba yi day mel ne loolu moom def na ko ci biir xulafaa yi nga xam ne boo koy misaal noonu kaana xuluquhul xuraan moom da cee boole xasaayid maanaam dafay alxuraan juy dox ci kaw suuf ak i xasaayid ndax ànd na ma ak moom ba tàyyi ci oto jëmut fenn dañuy taal oto bi rek jëm ba njëreem fekk day tari ay xasida képp am bis yu ñëw mu ne ni dama sasoon loo xam ne mënatuma ko ni ma ko mëne woon waaye bu jëkk di bis bu set daanaa tari ñeenti junni ñu gërëm leen bu baax a baax sëñ Dame ci liggéey bi ñi ngi jéglu bu baax a baax mbokk yi ne ci YouTube bi ñu xam ne dafa am toujours ay kii rek waaye sëñ Dame a ngi ci